Rewmi 24 TV. Bismillah dal leen ak jàmm ci xibaar jeudi 18 janvier 2024 mu mel ne Cheikh Tidiane Dièye jamono yi coow li daal dinay bëri ci moom bu baax ginnaaw rek ba mu doonee candidat présidentiel 2024 ginnaaw ba ko conseil constitutionnel sayto ay parrainage am ba mu jàll mu mel ne rek coow li daal dinay bëri ci moom ci digganteem ak waa Pastef waaye nag niki tey jii kii di Cheikh Tidiane Dièye dina amal ab point de presse tey jii bu 16h jotee ma ngi koy defee rek fa nga xamante ne rek mooy Café de Rome mu doon loo xamante ne ñëpp ñu ngi koy waajal ngir rek kaddu yi nga xamante ne rek waa APR yëkkati nañ ko teg ko ci kawam rek mu mel ne dañ ko wax ne Cheikh Tidiane mi sax Pastef la bokk te sax mosul bokk ci ex Pastef moom mii di Cheikh Tidiane Dièye mu mel ne rek recours ba nga xamante ne sax ñii di rek état wu Sénégal daal dinañ koy dugal ngir candidat wu Bassirou Diomaye Faye bii nga xamante ne rek moom la ñu rek bëgg a dànkaafu ak ki nga xamante ne rek mooy Cheikh Tidiane Dièye loolee waral ñu bari di wax ne jamono yi nag ñoom waa état bi dañoo tiit rek bëgg bëri bañ bëri Cheikh Tidiane Dièye kat mosul bokk rek fi nga xamante ne moom mooy ex Pastef Bassirou Diomaye Faye moo fa bokk te kat dafa seetlu ci kenn mënu koo teree jàll Ousmane Sonko kay moo ci des te dina jàll loolee nag tey jii tax na rek ñëpp dinañu xaar Cheikh Tidiane Dièye ci lan la nar a ñëw point de presse bi nga xamante ne rek mi ngi nar a commencé 16h ñëpp rek ñu ngi koy xaar.